audio bu 7 minutes bi nga xam ne moom la police tegoon loxo dégg ko ci téléphone Bah Diakhaté audio bi nag ci diggante ki nga xam ne moom mooy imaam Cheikh Tidiane Ndaw la ak ki nga xam ne mooy Bah Diakhaté nag par rapport ak charge yi moom dafa détaché wu moom nee na li nga xam ne moom la imaam wax moo gën a grave que moom lu mu wax say kàddoom moom nee na Ousmane Sonko c'est une bonne personne moom Bah Diakhaté moo wax loolu moom moo ne Ousmane Sonko c'est une bonne personne dama leen koy liiral pour ngeen gën a déglu li nga xam ne moom la wax moom premier kàddoom mu ne je n'ai pas accusé Ousmane Sonko comme le prétend l'imam Ndaw moom mooy réponse bu gën a catégorique ba ci kanam après moom nga xam ne mooy imam Ndaw moom mu ne on m'a dit qu'il y a des insultes. dafa bëgg wax ne imam Ndaw li mu wax moo gën a pire que moom li mu wax comme lu wax moom mu ne moom lu mu wax moom Bah Diakhaté mu ne moom j'ai dit que Ousmane Sonko est une bonne personne avec des valeurs très adulées par les jeunes. Ces cadres mu ne compte tenu de tout ça et de tout ce qu'il raconte on a l'impression que le PASTEF est favorable à l'homosexualité mu ne moom loolu la wax moom dane moom le PASTEF est favorable à l'homosexualité mais nee na waxul ne Ousmane Sonko moom moo nekk li nga xam ne moom mooy liggéey ñu ni mel c'est ay kàddoom moom Bah Diakhaté si kanam muy poursuivre mu ne et donc je demande à Ousmane Sonko de prendre une décision radicale à l'encontre de cette pratique mu ne moom day ñaan Ousmane Sonko bu mu jël ay décision ferme par rapport ak li nga xam ne mooy mbiru homosexualité maanaam li nga xam ne mooy criminalisation li nga xam ne ñu doon ko wax loolu la Bah Diakhaté wax maanaam jamono ji maanaam li ngay tuumal nee na moom li nga koy wax ne moom moo wax ne Ousmane Sonko moo wax lii moom moo def lii moom mooy liggéey homosexuel yi moom nee na moom loolu nekkul dëgg waxu ko nee Ousmane Sonko nit ku baax la am nay valeur Ousmane Sonko daal lu mu koy ñaan mooy mu jël ay décision par rapport ak li nga xam ne moom mooy mbiru homosexualité. D'accord léegi boo doon comparé kàddoom yu njëkk ak kàddu yu tey ban analyse wala sax ban jàngat nga ci mën a def. xam nga Rebeuss neexul man def naa ko dafa tàng jër jamono jii nii loolu peut-être am na lu tax mu changé ay kàddoom mais nag par rapport ak kàddu yi nga xam ne ñu ngi wax dañuy ñëw rek par rapport sur les faits bi ñu wax en tant que li nga xam ne moom dañuy analyser wala en tant que chroniqueur maanaam moom Bah Diakhaté wax na ne devant le juge que moom deful waxul dafa juum maanaam mbiru Pastef la doon wax maanaam le Pastef ñoo jegee li nga xam ne mooy mbiru homosexuel mais pas Ousmane Sonko loolu la leeral mais nag si jàngat day simple mooy li nga xam ne moom la nit ki fait yi nga xam ne moom la ñu koy reproché su taxawee devant le juge parce que soo taxawee devant le juge kaddu yi nga war a jubal dafa war a doon kaddu yoo xam ne moom méngoog li nekk ci PV bi mais am na lu ci xew mooy l'audio maa ngi koy wax gars yi du ma dégg dafa benn audio bu 7 minutes boo xam ne audio bi moom Bah Diakhaté nee na audio bi moom imam la concerné moom concerné wu ko te xam naa ne ci kanam su nee ba ko gën a xuus mbiri mu ngi wëy ñoom ñu ngi leen déglu kan moo doon wax imam moo doon wax wala Bah Diakhaté c'est entre deux ñoom ñaar léegi nag problème mooy Bah Diakhaté mu ngi dugal imam tamit mu ngi dugal Bah Diakhaté imam tamit moom nee na moom daa juum waaw loolu mooy information bi nga xam ne moom moo fi tukkee. d'accord kon li nit ñi doon bañ fii sànq. mooy ñi nga xam ne ñoo koy jàpp tànk ne imam musul wax ne dafa juum. imam dëggal na moom dafa juum ci li mu yëkkati woon. imam ne dafa juum. dëggal na dafa juum. baa ma liiral li nga xam ne moom la imam bi nga xam ne moom la wax moom imam moom mu ne répondant maanaam mooy question audio bi moom imam moom il dit clairement que li nga xam ne mooy audio bi moom considéré ko mu ne on m'a dit qu'il y a des insultes moom imam on m'a dit qu'il y a des insultes et en tant qu'homme religieux je ne peux pas insulter maanaam mu ne en tant que ki nga xam ne moom mbiru religion diine lay yëngu moom du saaga moom imam moom moo wax loolu noonu mu ne aussi en tant que li nga xam ne moom mooy nit ku nekk si li nga xam ne moom mooy dëkk Sénégal di yàgg a joxe li nga xam ne mooy ay serment à chaque fois di yeete moom kàddu yooyu du ko mos a yëkkati moo tax mooy la c'est entre ñoom ñaar la xam naa nag balaa mbir di jeex dina leer ba xam dañ leen di yóbbaat Rebeuss doolu leen daan wala ba xam dañ leen di bàyyi ndëgëndiku en tout cas lu mu doon information bi nga xam ne moo fi gën a tukki. D'accord Younous. waaw damay ñëw ci marché ambulant tuuti. mooy si kii niveau si poste yi ñu doon liggéey